salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci Moustapha Diakhaté mi nga xam ni wax nañu ne yoon daf ko tegaat loxo. waaye bala ñoo ñëw ci loolu ñu teg suñu baaraam ci menn mbokk moo xam ni mi ngi tudd sëriñ Bas wala sëriñ Basiru Xaadim Awa Ba. sëriñ Basiru Xaadim Awa Ba dama dégg fan yële ca ginnaaw benn audio boo xam ni bii technologie bi de àgg na foo xam ni fii daanaka dara jaratu la wóolu, waaye baat ba ma dégg muy wax moom nuroo naag baatam ba àgg ci lool. waxuma ca nag dara ndax dama jàpp ne rek réew maa fa tollo saaga moom nekkatul luy boy ay nopp. te itam maîtriser mu woon la tax mu koy def, ndax nag diine may na nit ku ñu tooñ lenn ci ay wax walla lenn ay jëf, donte nag dafa am jëmm yoo xam ni dafa am lu ñuy xaar ci ñoom te loolee lañu wër di fésal. ñuy dox di dox ba démb ma gisaat beneen vidéo boo xam ni bii ma nga cay weddi la nga xam ni moom moo génn ci internet tasaaroo di wane ne moom dañ ko lalal ndëgg sërëx, walla sax wax ja moom ci boppam waxu ko, ndax ngay wax ci kanamu kilifaam nee na yarewuñu ko noonu. kon su fekkee ne yarewuñu la noonu dafa bëgg a wax ni wax ja wax du ay waxam. su fekkee ne nag loolu la wax, man de awma woon problème yu bare ca wax jama jëkkoon a dégg. ànd ak it vocal la yónnee nit, kon moom tasaarewul vocal yi, kam ko yónnee moo ko tasaare walla ca kooko daal la jóge. la may mën a am problème kay mooy su fekkee ne dëgg kàddu yu jëkk ya ci gémmiñam la génne, kàddu ya mën naa bañ a nekk lu garaaw, ndax alquran moo ñu wax ñi ni laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulima. yàlla moo wax ne bëgguma kuy feesal ñaaw téef, kàddu yu ñaaw ci sa gémmiñ. loola nag suñu boroom daal di ci ay sette, loolu ñuy wax istisna, yàlla sette ci ki nga xam ni moom dañ ko tooñ. kon loolu mën naa woyof ci wet. li dul woyof kay mooy at yi mu toll ak daraja ji ñu yaakaar ne moom la am, mu wax loolee muy waxam, mu wëlbatiku weddi ne moom moo ko wax. su boobaa nag leneen lay doon. li tax ma ciy wax nag mooy bëgg ko laaye biir, ndax sama mbokk la, ndax ay bokkam ñooy samay bokk, ay bokkam ñooy samay xarit. amit foo xam ni fii daf faa war a teg boppam, ndax am nañu ko fa teg. kon mu moytu di seq ak ñu mu warta seqal ak di dugg ci yu mu warta dugg. lu ko mooy ragal naa ne nag dana assumer responsabilité yi waxam ak jëfam. lu ko mooy bu yàggee nit ñi danañu gën di wàññi sa daraja. foofu la ñu yem ci wax jooju. ñu ñëw nag ci waxi Moustapha Diakhaté. defe naa ne bi yoon moom mi ngi bëgg àgg xanaa
juróom benn wala juróom ñaari yoon yoo xam ni wax naa ci waxi Moustapha Diakhaté di ko artu nag ndax moom itam muy sama mbokk yàlla def sax xam na ma xam naa ko mës nañoo seq ay kàddu ay bokkam di samay bokk kon kooku yaakaar naa ni lu ma wër di waggar lay doon li ma gëm nag mooy kenn wërta nekk cim réew di terroriser say nawle di leen terroriser ci wax wala ci jëf wala ci ay jëfin ba doomu aadama yi foo taxaw ak fooy waxee rek ña ngay waaj di séentu sa gémmiñ njombe génn ca am na luy dal waay dafay mel nag baat boobu ma leen fi doon wax rek retour de bâton wala karma nit léeg-léeg am lu ko dal boo deltuwaatee ginnaaw ci fi mu jaar dangay daldi xaw a méngale li ko dal ak la jiitu woon ndax Moustapha de moo wax moom ba tuumaal boppam ndax moo doon lim ñi nga xam ni ñoo nekk fii ci réew mi di saaga nit ñi di xas nit ñi di tuumaal nit ñi par kenn xëy na am na ca su ñaar wala ñett yoo xam ni saagawuñu waaye ku ne xam ne ca jooja jamono Macky Sall lañu faraloon Moustapha moo leen doon lim jusqu'à preuve du contraire ba ñuy am leneen lu koy weddi ñooñu association de malfaiteurs lañ leen di tuddee ay nit ñu dajaloo di def ay ñaawteef di ko def nag ci ay nit ñoo xam dañoo far ci nguur wala ñu laal nguur jege nguur loolu nag liñ ci am preuve bu ñuy wax bëgg toujours muy leer ci jooje jamono kenn du leen tudd kenn du leen taas lu ñu mën a wax lu mu garaaw mujjul fenn xam ngeen ñépp te jooje jamono ku ne miix ñu jàpp la tëj la ci biir kaso bi ku mucc rek yàlla la muccal waaye jooju jamono lu tuuti ba ci oustaz Assane Seck bii may faral di lim di ci mbir yi bu Sonko bokkul dëkk bi tàkk nga ne nuus ne ko raw ci kaso bi ak ñeneen ñu mel noonu ñoom ñooñu ci jooju jamono ñi ngi wax ne jëli leen jaas yi diw nañ ko rey diw rendi moo baax ci moom diw te dara fekku leen ca waaye bi ñu paree ca loolu bërki démb dégg ngeen ñaar Françoise Hélène Gaye ak Kaliphone ñuy wax xaalis buñ leen joxoon ñu koy jokkalante kon xam nga ñi ñépp nag buñ ci sukkandikoo ragg derub Moustapha Diakhaté da dul yomb ndax mag mu toll noonu xëy na sax du googu mag waaye dama yaakaar ne am na leneen lu mu waroon a taxawe lu wuute ak loolu su fekkee ne moom bëgg gi mu bëgg réew mi moom wax na ne loola dëgg la am na lu mu waroon a taxawe am na guddi yii ci leneen ak leneen koo xam ne kii dem nga ba nekk daanaka vice-président assemblée nationale am daraja yu kawe ci réew mi yoo xam ne yi néew na say nawle yu ko am kon loolu deesu ko rafet lu mukk ci àddina li waral wax ji nag mooy jàpp nañ ko ba fiñ toll nii mi ngi ci loxoy yoon day dellu këram wala du dellu këram leeragul suñu boroom tabaraka wa taala nag wax leen yéen jullit ñi yéen sénégalais yi yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti wala yajrimannakum shan'aan qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa wattaqullaha inna allaha xabirun bima taamaluun
suñu boroom wax ne yéen ñi gëm yàlla gëm dee gëm dekki gëm àjjana gëm safara gëm dogalub suñu boroom gëm sañ-sañam gëm ne penc ma dana ñëw danañ leen taxawal peese seeni jëf ak seeni wax àtte leen ci mu ne yéen ñooñu na ngeen taxaw te yàlla rekk tax taxawaay bu ngeen taxaw na doon taxawaayub yàlla ngir yàlla te bu ngeen di seede na ngeen seede bu maandu wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu bañ nit mere nit am ak nit aw dig ak lu mën a xew bu mu tee saa yoo xamee ne danga koy atteel nga atteel ko ngir yàlla la nga xam ni su doon yawa loola ngay bëgg ñu atteel la ko nee na loolu de moo gën a jege moos luy màndargaal ak ragal yàlla na ngeen ragal yàlla ndax yàlla nag li ngeen jëf ak li ngeen wax ak li ngeen di xalaat lépp suñu boroom xam na ko looloo tax may ñaan yàlla bu di dañu ko arrêté ci baat boobu nga xam ni moom lañu wax ne moom lañ ko arrêté muy guñaafiye su dee ci loolu lañ ko arrêté ànduma ci te duma ci àndu mukk ci àddina guñaafiye baat boobu amul daraja ju tolloog ñu wër cee mën a jàpp nit di ko wax at nuñ koy waxeeti offense au chef de l'État nañu yéegee tuuti baar bi moom xaw a kawe ànduma ci wax naa leen ko te duma ci àndu mukk nit di wax doomu aadama waxuma président de waxuma premier ministre de wane citoyen sénégalais yii gune yi gën a tuuti ci réew mi bëgguma ku leen bundu xataal wala ku leen di def loo leen warut a def kon waxuma la ak ñoo xam ne nag ñoom la yàlla dogal mbir yi nekk ci seen loxo baat boobu mën naa woyof nag dëgg la doonte kilifa nga koy wax ndax loo dul wax sa baay waroo koo wax baayub jàmbur loo dul wax sa ndey waroo ko wax ndeyu jàmbur ak leneen loo mën a am ci jege yaale loo ko dul def rek waroo ko defub jàmbur ndax loolu mooy gëm yàlla xëy na nag Moustapha ak gëm yàlla mën na bañ a àgg foofu waaye wax ji li guñaafiye di tekki ci wolof piir bu leer mooy baadoolo nit buy lekk-lekkin wu jekkul sax nga ne ko ayow nag yaa baadoolo mën naa bañ a doon lu soxor paax ndoox wolof xam na ko nit am na nu muy defee donte du doon baatub kaw-kaw ba dëkk ca kaw ga déedéet da ngay gis ay jëf yoo xam ni jëfi kaw-kaw lañ koy tudde daan nañu wax sax bi ñuy xale seer yow seer nga rek wala Camon Town am nañu koy wax un guñaafier c'est quelqu'un qui ignore les civilités civilité mooy xam nan la ak naka la loolu nag li indi wax ji mooy réew dafa am nu ñu koy tëgge nan la ñu wax ne nguur gi daal boo xamee ne dafa war a teew fii président de la république lii mooy cëram du loolu moo tax bërki démb ci li ñu wax Ahmed Khalifa Niass dem duggul parce que président xas naa toog bu xasee ba toog kenn du ñëw ginnaawam kenn du perturber ginnaawam kon protocole lu dëggu la lu am la lu sax la te ku ko weddit nag république bi nga weddi ku ko weddi tëralinu réew mi nga weddi ci moom nag mi ngi sukkandiku ci benn photo est-ce que photo boobu foofu ñoom ñetti kilifa yooyu fa ñu taxawoon est-ce que taxawaay boobu taxawaay bu ñu war a sàmmoonteeg protocole bi la wala dañoo nekkoon plus ou moins en privé ndax gis naa photo bi Ousmane Sonko téye ci loxo ñoom ñett ay intime lañu ay xarit lañu ay wëllëre lañu xëy na bu ñu nekkoon ci bërëb boo xam ne bii maanaam nu ko waxee revue des troupes la yu demee noonu danañu respecter protocole boobu waaye ala kulli xaalin lii nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté wax dëgg la
protocole dafa am lu mu laaj nag, dafa am lu mu laaj. depuis Ablaye Wade lañ fi commencé di def yi Ablaye Wade taxawloo fii ay otoom fii ci Pout gii pour jënd ay mango, violer tout le protocole et la sécurité. boobaag léegi nag njaaxum yu baree fii am ala kulli xaalin. li nga xam ne daal moom la ñu wax ne ci la ñu jàpp Moustapha Diakhaté loolu moom day daal di bëgg doon nag abus, day daal di bëgg ëpp. te gis nga dafay am mbir yi fu muy àgg foo xam ne day mujj soof, day mujj soof. nañu jàpp nit ñi nga xam ne ñoom ñooy tooñ, kooku kenn sañu ko bañ. ku fi wax loo wër te wax ñu jàpp la, ku fi def loo wër te def ñu jàpp la, yoon teg la nga xam ne moom lañ la war a teg. bi yoon nag maa ngi am yaakaar ne dana dellu këram, parce que moom su dee guñaafiyee moom xaw ma da ngeen di làkk tubaab wala beneen làkk, waaye ci tubaab moom guñaafiyee li muy tekki mooy baadoolo. bon mën nañ ko bañ a wax nag président de la république, dëgg la, waaye ci biir euphorie wax nit day wax ba yàgg yaramam tàng. surtout moom nga xam ne xol bi jeex na lu yàgg nag, parce que jaar-jaar ya mu amoon metti na ko. kon ba tey xëy na loola reesul, mais baatu yow diw baadoolo nga, loolu daal kenn waru ci jàpp nit ci kaso ci réew mu ñuy wax Sénégal, ci réew mu ñuy wax Sénégal. ndax nag ay nit saaga ndey génnee nañ ko ci seeni gémmiñ, kenn ci Sénégal ump ko fii ci biir réew mi bët ki démb matagul weer te ñu nga ci seeni kër tëdd, ñu nga ci seeni kër tëdd. wax gémmiñ bu waxul dëgg fen lay wax. fii ay nit saaga nañ fi, yàq fi ay nit lu mel na xeme ci plateau yi. ma ne bu ñu waree protéger président, war a protéger citoyen yi, procureur noonu mu defee autosaisine dem jëli ko, noonu la ñu waroon a defee autosaisine ci man mii buñ ma waxee luñ ma war ta wax, même bu ma portéwul plainte, pour citoyen yi régler. réew mi yaakaar naa ne waratuñ fi waxu saaga, ndax ñoo ko banaliser, ñun ñoo dem ba saaga doonatul dara, toog di ko seetaan. aha bu ñu saaga président war nañ ci wax, bu ñu saaga premier ministre, bu ñu saaga keneen, waaye bu ñu saaga ay citoyen war nañu taxaw protéger citoyen yi. parce que bu ñu nee naam ne fa président bu amee am réew am ay citoyen am, bu am réew amul citoyen amul, kenn du nekk président. ay jëf bu ko suñu borom di bañ, day bañ mu tasaaroo. bu tasaaroo day mujj ñàkk solo, te loolu moo ñu dal tey jii ci réew mi ñu yeewoo mu tudd Sénégal. ko defee daal rafetal gi daal bëgg naa ko ci nag lool. néew ma kenn nañ ko bàyyi muy def lu ko neex di cacambal, waaye nag bu ñuy defit nañu def lu ko jar, wala ñu boole ki tamit di yamale ñëpp. bu fekkee ne diw daal def na lu mu war a def, ñu teg ko loxo, teg ko ay daan. bu keneen defee lu nu mel wala lu koy nuru, ñoo it ñu jàpp ko teg ko loxo, teg koy daan. bu ko defee ñu xam ne lëf ki tëdde na tërinu ndey ji seex. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.